أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kon bii passé ñu ngi nekkoon ci li nga xam ne mooy alxuruf al maftuxa lañ jëloon jël bii passé waaw kon nag bii passé kon ñu ngi tàmbale woon masque bi ñuy wax al fatxatu kon masque boobu noonu lañ tàmbale woon keroog kon bu ko defee moom lañ fas yéene jëlaat tey waaye nag tey li ñuy jël mooy boole bi kon dañuy def saa yu ñu jëlee benn masque daal di ñëw xool nuñ koy boolee incha allah kon bu ko defee ñu jublu ci leçon bi bu ko defee bii moom mooy da ra sa boo ko boolee muy darasa da ra sa darasa da ra ja boo ko boolee muy daraja da ra ja daraja ra z qo boo ko boole muy razaqa wa da boo ko boole muy wa da wadaa ka la boo ko boole muy ka la akala za ba ha boo ko boole muy za ba ha zabaha da ba boo ko boole muy dabaga kon bu ko defee jox nañ leen ay exemple yu bari léegi nag bu ko defee dañu fas yéene dugg comme ci ni ko téere bi indee nag ñu fas yéene koo liiree noonu incha allah ba ra da barada ba ra ze baraze ba ra baraa ba ra ka baraka ta ra ka taraka ta ra ba taraba sa ra da sarada sa ra ma sarama na z
la nazala na z a nazaa na da ba nadaba na za ra nazara ja ra da jarada ja ra ha jaraha ja z ma jazama ja da la jadala ha z ma hazama ha ra qa haraqa ha ra tha haratha ha za fa hazafa qa ra ja qaraja qa z na qazana qa za la qazala qa da ma qadama. kon nag bu ko defee xam naa dañuy taxawandi fii rek bu ñëwaatee dugg ci beneen maska. bu ko defee nag kon lii ay exemple la woon rek yii niñ koy liiree nii noonu lañuy liiree yeneen xaraf yépp yi ci tege. kon bu ko defee rek ku nekk nga jéem koo liiral sa bopp. kon nag bu ko defee bul fàttee abonné bés cloche de notification bi ngir mën di jot suñuy vidéo. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.